Assalamu alaikum wa rahmatullah mo ngi len di nuyu di len sante bu baakha baax ci tour association di ndaw ñi to di wa initiative futur khadim mo jima ci ko jali serigne khadim mu fo gisse serigne khadim rek gis ko fa bo xole seeni at ñom ñaar ha man te wuma na fam xana ke fede ko mag baro to ki jaar way fo len fek kok man ko la koy tenda fo len fek ñom ñep ñi ngi tok ci souf rek neena tok ci souf ngir serigne khadim dañuy to wax serigne khadim mi ci souf ndax serigne mustafa mbake imam serigne mustafa lañuy xol ci serigne khadim neena xol ni serigne khadim mi tout tank la neena ñum basir ñi tok ñep sa ñu ñew serigne khadim dañuy japp ni serigne mustafa joge touba mom lañuy waccel suñu bop lepp ci souf neen nak nit talib bis bo wacce sa bop ci souf ngir ndigelu señ bi motax tayo talale say loxo bo ñaané yalla yalla def ci barké neena serigne mi ñi ngi koy naan bes bu ñu duggé biir touba wali tokum touba lam fa fekk ci touba bu su mom di touba ba mu neex ko ci touba dafa nga fola ci biir kërëm digani pour mu sinde yola neena ba bu mu jenne kërëm dino ken touba ci no ci ke dugu touba ci yeneeni kër wali tokum do lam fa fek ni asse bu fek wana wani sanke ne tate neena lepp lu mu fi wax ni lan be len be ka sanke wani sanke mi ba dari lo xamantene day delu wat ginaaw pour wax len lam len waxon rek sunke mu sanke na sanke wo tate ndax daw waxon nañ fi lolu waxtane nañ ko fi fiot ten problème dakar mu sanke na sanke mi watate neena yagul bañu joge dakar itam waxtane nañ ko do kala ngeen ka safa ko te mo rew neena mu ngi delo wat señ bi nuyo bu baakha baax saab kan bañ ko kulu di sigri solo na la nuyo la bo xamne ci suñu xol la joge ñun ñep mati fani re bon fuken ndax lam len wax demb bon yeken jaar lol la yor tay bon yeken kajom lol la yor suba kané jaar ci jappu léna bu fekkante don won lu bax kanu ken mu pour yo kan toi dug rek genn lol du dara bu no ken ko jëm fu nga dug yeer rek gennat yo kan toi lol du dara ara dañi ngarum fa nga fol la o senal waye ba mu jele bopom ak njabotam den ko serim bi boroko bola di bar ba jumera bola ci ligeyam ak taxawayam gu rafet mo waral lool et ma jakam de neena du mbax de jigen sor ko kuma ma mu set neena jigen sor xamnañ loolu ci mom mati yebane ni ma ndax mom lepp lu ne dedet du ne ni de ce soum wak eni e aduna du neex ba nit wax ba mala waw ndax akon ni ko liye de et ni yu mom ndax mom aduna kenn kep la ci ragal moy suñu borom docteur tan tan no kenu mi day tok to anaw neena kon fepp mu dug mu fekk fa nit koku diker jaay mi day yoy tok bu fa bu xox bo serlo ba ci bir yalla nga fa okam lolo waral seri imam seri mustafa mbake imam o kilifa mo moy kilifa am di seri nga mom mi tok oni fa no umbo neena koku kilifa am la bi mana wolu mbugo nu mu nekké sen wajur mo na wolu mu la tok mom la nekké suñu wajur ñun ñepp ñi fi tok ak mom tout ko gi sa ko amé ñun ñëpp itam non lañ ko jappé ni wajur
na popo yi fuli ma fola samna kadom ni ma rek mu fu naka fo la fa tire fo ya yaram comme num ko waxe ci bis bu ñeek bu ñuy sogo dajje fo naka fo la fa tire fo la ko fayma neena bis bu ñeek bu ñuy sogo dajje moy ban bis dana yabola bes bu mu len nangule ni daldi ko dello suñu tiant na yab ka safa ko mu daldi nangu tiant ga nu nga raw la won la kata de ni jeul suñu bop ak suñu lepp jeebal ko ko kayine ko kila mayine num ko neena nangul bo bu ñu nangul ay ñent mat tabun to la fon nangul ñu ndax daf ñoo nax ko sunke nak la fa mëna jaal jox bi di neena ndaw suñu mustafa ci bopam yeket nay tankam mi teddi ñoo ba ci bir kër gi dama li lom dede ba mu ñewé ba fi ci kër gi ngi mari ci ka japp fekk mom mu nekkon ci yoonu tukki na wom comme téléphone mu dal di ko wo téléphone na ni jallu jar ci jukelu fay mu ne ko ñewna gis na sa kër balati no kër waye duma dugg ci kër gi parce que wulero ndax nekko fa aw cëpp ni ma ngi man tok yow rek la bëgg na fekk sa bir kër na ni sinde yi ya mu ne ko sa kër goow yi ma ngi mu mañ metti ñibé jo wé kam momé bëggu mon xam pour nga xam ne ma ngi ñew mo waral li ni mam mam min jo utere mo bëgg na ñew rek bet la neena nu lusa lus mu ne wa togn nga mo ngeri te mo re wala nu lusa lus bar neena faaf na nu lusa lus kenn du wax sa sëriñ sa kilifa togn nga mo way bës bo wax na ko sëriñ Moustapha Mbacké imam mat jaat uñ pop ak lañu baaje pop ndax ñun ñi tok mom lañu am mom lañu titéro moy suñu sat jikeer da ci la fu juuma fo la nañu xol taxaway bu muy taxaw kabirum touba depuis touba besigen sor ba jigen sor jigen sor bu ko to yoy baba neena jigen sor bu ko tangi fele ko mana ko la kokko bo ay njabota ma nga fa nané yiti mom be dire may len na ngeen ma baye fofu yeb ngeen yob ma keur pa sane mohammed sane mi ligey safo ma dem nuy ko parce que ni ngeen jam ni ko le ñola ndax deg na dej ba mu amé ligey ñawa ba jum da ci la deg na li xew ci mom donc fofu ligey safo fa ma dem dem nuy ko jale ko lol bare mangul pour ma ka wana fa no ko mi mangul ma mañ metti ñob waye bugul pour mu defal ko dara mota wax ko dara bu mi ñew auto ñom di kala ñino ka saaf neena mu ngi delo serigne bi nuyo gi yaa ni ma mañ metti neena tay xamna ni bu bañ wakane manamul na jeeti amna li tax motax serigne Moustapha Mbacké mu ntay ak ci fi te wala tu wonu du man ak am uro ko ki la ndax ñun ñepp loolu lañ koy ñaanal mu na ci ndigal gogo jax ma baaji tan bu mu am jot bari na añ ila wala rim lon tan neena way sangam be sang be mu tay ak ci mu di leram di serigne Khadim me xana ñi la bañu ci mit ci gaba jallu tar wala bo mi lo même bu day xalé bu am ñaari at la serigne Moustapha Mbacké imam yabal wul ji di kero di ker metta kala jaar dañuy japp ni serigne Moustapha Mbacké imam tok wal jawlo amañ mati su jojo foli fofé na ngeen xamné yeen ñi fi serigne Moustapha yabal yeen ñi fi togal serigne Moustapha ngeen xamné sen ndaje ngi ni neena ji li ngeen moko ko ngeen kumbo mu ne pour ngeen yobande nuyo gi mati mu ne len dimba yaaw ye yela ko ni njabotam gi tok dimba ya te ngi kedu wala na xamna njabot gi yelo ñaanal la ko kenkeen kedu wa fam fam yelo nañ ñaanal bu baaxa baax ku mo ne ko joge na wat na fule yoon mu non nañu dajale seeni alal ku jitu yobu ka xaware yobu ko ci xaware ku dans ñu mbax ñu def yobu ko ci ay soire ndax ay ndaw lañu bare go e bañe yoli yam bañu wi ko na way na astout suñu dajale ban ku noke dem go tout ba xale sa kete bitte fepp fuñ koy duggal ci li lu neex yalla rek lañ koy duggal to jom de le mu ngeenaw da ci mu ngi talal ay loxom seigne Moustapha ba duggal di mbaye ci la pour mu ñaanal ko njabotam gi top deug xan ma ñi kër yi mu nek ñaan bo xamanteni bu joge ci xolam la ci bëgg te ku ñi la ko ke ndax njabot gi ku yego yek fonka yek nañ seigne Moustapha bu baaxa baax ku mañ ñu tox bari ku yego xamuñu ko way yek nañ ko bu baaxa baax sabab yi ak ñu la waral sabab bi yeb señ Khadim mi tok moko waral ma demité par gé rek do na ko jaka ndax yalla bu bëggé défar lu baax am bañ ma ñu bëngëru ma né éli éli bëru wo bëri mu ta ma jaka ma dina am ño xamanteni ñom ñoy waral sabab gi sabab bi ci ula ka la ka oké néna tay sabab toga gi ñu tok ni tay señ Khadim mi moko waral wa kam sababé uy señ Khadim mo waral sabab gogu sababé ci la ndax sabab gogu la ci lemb le mu be ko kitu yo be rek uyé di uyé di wayo bay du daldi delu gina pour wax ñu li ci xew way ñaka fekké won xam nañ lu wara sabab gi fi kit ci haja ci jupoy mam néna ren soxla yu bari nañ lool ci jupoy di ñi soxla yu bari nañ lool ci mom ni mangé mam fam fam waye bëggal na amna yéene gu tolni li cey toko mu ñoo fekk ci señ Khadim mi mu dem fekk seigne Moustapha Mbacké imam comme niñ ko len defé at yu nek waye ren gi yalla ne dedet gisol lu yalla dogal mu yekati seigne Moustapha imam ci bopom ba Dakar manigalé fekk mom mu ngi sonu ñi dal di jog nank dem tok waxtaan ak mom neena ñu ngi koy ñaanal bu baaxa baax
yalna yalla del nako yalla yagal suñu kanam bu yagge suñu njeri mu and ak wer wa na xamni mom itam suñu beutan ci mom itam mom ay beutam muñ señ Mustafa Imam na japp ligeyam rek mom itam muñ ñaanal xamni ñun ñing kay ñaanal bu baaxa baax mu ngi len di sante bu baaxa baax di sante señ bi mu ngi sante señ Mustafa Imam ci turu initiative fitir mati yoy la koy tout di yone ndax initiative fitir moy lepp la wuy tebe ka sansé kare saketi outé gamu aké ñun duñu soppi turu gamu gi ndax benen tour alfano doon señ Mustafa Imam lañ koy dara jalé donc wakilé ndax mom mom lepp wakilé mom mom lepp donc ñun dé sa bokki julit yi bokki talibé yi téw ñu ngi leen di nuyu té di leen siaral lu bare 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 señ Mamadou Sall ñu ngi nuyu lu bare dila ñaanal sa borom yeggal sa bëgg ndax sa bëgg lepp nga ci bëggu islam dila jotali nak tank yi nga xamne mo ñu taxa ñew man na wax ni wax nga suñu wax waxale sa wax ndax li ñu wara wax lepp wax nga ko ca man damay faal di wax ni wax ju rafet meew la manes la ko yok bari wa mu ne su ko yok wex kon li ñu fi wara wax lepp wax nga ko ci digënté sa soppé bobu sa sëriñ bobu di Cheikh Moustapha Mbacké Imam muy kula bëgg ko xamni tam kula am fum la tégg la di bëggé lool itam ni nga ko def ak itam li ngay def té diko def ci l'islam té diko ko dara jalé sëriñ bi amon na yéene ñew and ak ñun mi comme ni nga ko waxé rek ni sëriñ bi sa su rek mu ngi ci liggéey l'islam mi ngi ci yoonu serigne bi lolo ko teunk tay ji bis la bo xamne bu mu dagal bo xamne serigne bi xofor way juroom bu tedd wa moko taxawalan ca nar bu mu ñewé dal koy delo wat ci njabot gi kenn ci ñoom mu diko taxawé bis bobé serigne bi dafa wara tew motax ñu jappalu boole do serigne Khadim mi nga xamne nak wax nga ko legi ci sa biir wax bu serigne Khadim ñewul won ñewuma Khadim Samb meek bi ñewé jëmmi sëriñ bi la fi téwé ndax ndaw kat ko ko yabal ak jëmum lay téwé té sëriñ bi bi mu ñu yabal lool la ma lan wax daf ma wo mu ñew mu ñu may ak sëriñ Khadim ak sëriñ Khadim Samb déwal né ma ci bëss Mamadou Sall ba xam na né bu ma yabal ak ñe nek fofu rek na la ko doy waye nak pour bëgg xam ni yëg na ko yëg bisam bi bëgg li mi def and ci njawot gi dana tax ma yabal leen ngeen jog dem ba fofu and ak mom bis bi dem gamo ak mom ndax yow gam gi sax dama mel ni legi seen gam la comme ni nga ko waxe legi kon bu jotee ci yalla dogal ñu man ko mënu ñu and ak yow bis bi ba bis bi jall ñu ngi lay ñaanal nak yalla yalla sa borom guddal fan wi wéral ciir yi ak it sa ñi nga xamne daalaka wax nga wax jëp ndax sa digënté ak sëriñ bi mi ngi jaale ci sa digg ak sëriñ Khadim sa digënté ak sëriñ Khadim mi ngi jaale ci digëntéem ak sëriñ jëmëwé ak njaboot gi ñoom la yàlla dogal ñu xamante ak sëriñ Khadim ba ñu ñëw ci yow nga xamante ak sëriñ Khadim ba sëriñ Khadim yóbbul ci sëriñ bi nga wax sëriñ bi tam yàlla def Cheikh Moustapha Mbacké Imam ñëpp la bokk téye waaye yow nga téye sëriñ bi bu baax a baax a baax ndax ñun ñii bëj bi ñuy xool njabootam gi lool la lay xool ndax ñun ku jàpp sëriñ bi ñu jàpp la ñu romb ni ku ñu sëriñ Moustapha Mbacké Imam di ko xoolee mooy juróomam mu tedd ba Cheikh Abdoul Khamar Mbacké di ñaan yàlla sa borom jokk ay leeram waaye xale mboolem yoonu murit ñëpp xam nañ kat mooy Cheikh Abdoul Khamar Mbacké Cheikh Moustapha Mbacké bi mu ñëwee nag lu ñu Cheikh Abdoul Khamar defoon benn mu ñëw yokk ko ba mu nekk junni di nekk ci liggéey moo tax munta yendal munta falaalal amul jot ndax saa su nekk mi ngi am kilifa yi ñu ngi koy am yi ñu koy def loo mu di ko liggéey ba ci xalifa général di murit du toog ab diir bu mu wow sëñ bi ba mu ñëw ci yoon mu ne ko dama laa nammoo rek bëgg laa gis moo tax ma woolu la ba bi mu ko mujjee wool loola ko ni ko déwuma la dara ndax yow yaa ca la la war yaa nga ca waaye nag dama laa namm rek moo tax ma woolu la ba gis la liggéey loo ko tool boo xam ne na gën i daaw loo ko koy goral fële ca saare daawa
nous sant ko cheikh moussa mbakema diko liggeelo keur go xamé tam keur gu dem ci téméré million la mu diko ko liggeel ci saara daawa kon seigne bi ci yoyu la nek motax jotam bari wul waye la xamni yeug na sa bis bi lol fonk nako lol japp la la te seigne bi du jappantu cheikh moussa mbake du jappantu xamna ni yow japp nga ko fonk nga ko wa momu japp la la fonk la la teyela sa njabot boole la la ci njabotam gi comme ningo waxe yalla yalla guddal fami yalla yalla weral cieur yi yalla yalla def li te mu nga def ko temerat yu tambali ren gi te ñu yeb ñu fekk ko li nga ci wut lepp ak njabot gi liñ ci bokku di wut yalla may len ci lu kawé seen ndort ba sa bu ñëwete ngeen gën ko man la ngeen ko bëgge ci kenn baña manki xamna la may wubil seen bi rek bu ko defé hein tuer kal kon ci xalim barke waaw inshallah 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 kon jerejeuf kon ñu kiko bob rek ba ngo inshallah jerejeuf bennel lol Sayyidina Muhammad Rasulullah Ali Salam Allah.
اللهم ارحمنا بالقران الكريم وانفعنا بالايات وذكر الحكيم جعله لنا حجه يوم الدين اللهم انفعنا بما صرفت فيه من الايات وذكرنا بما ضربت فيه من المثلات وكفر بتلاوته عنا سيئات انك مجيب الدعوه اللهم تقبل منا ختم القران وتجاوزنا في تلاوته من صحيح او نسيان او تعريف او تقديم او تاخير او زياده او نقصان او تاجيل على غير ما انزلته او تهزيل عند تلاوته او قسل او زيك اللسان او وخف بغير وخف او ادغام بغير مدغم او اظهار بغير بيان فاكتبه منا على تمام وكمال ومعظم من كل ارحال وارزقنا كل من قراه مهديا حقه مال ادعى وقلب ولسان وهب لنا به لخيره وهب لنا به لخيره والسعادة بسارة وأمان ولا تقدم لنا بسر والضلالة وتقياني والنبهنا قبل المنايا من نوم القفلة وقسلاني آمنا من عذاب الكبر ومن سؤال المنكر والنكير آمنا من عذاب الكبر ومن سؤال المنكر والنكير ومن أكل الديدان وبيض وجوه لما ألغى والقاتل لما سبق الناصر الحق بالحق والحادي إلى صراطك المستقيم ولا عليه كقدر ومقدار العظيم إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما صلى الله تعالى وعلى آله وأصحابه وسلم تسليما سبحان ربك رب العزة عما يصفون والسلام على المرسلين والحمد لله مساني جي كادو ñu daldi koy tewlu bu baakha baax insha allah rabbi seen bi mën nga jotal lool ci yola assalamu alaykum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh balam mo ke salami tay ujala be rasul sallallahu alaihi wasallam kay se mati amoro na jalo jal na jodi apre fawati ziyansor kanako de salo kanako de safo kanako berago numbara mtk na baj sima ya de juwe na pio fochileti ziyansor kun fana kan manjone katika lola oke okay. Kanako de seni kasal kok de seni kasaf majo bera khalifat kaluna opop na jalo ja parce que delegation nga jalom yejom londi karesa kola ko tobrom bu nyaaye mab kana ko seni yo di banoban kati gambi kati bey kantate tobrom ba kana ko kule sali kana ko de safi mati wate temtemi pon sena prefao manarek forim abanjat kete mbu sena amorew mana popo asaf ala ngene ak prefao di mana walenom eno nya an beja bismillah u jantena di prefao bu nek rek prefao bismillah nu kawé sa ndort saga am ci ngeureumal sunu borom ndax xamna ni lolou nga ci djublu waaw sunu teway nak ci bëss bi li nga sabab xam nga ko ni nga démé administration la rawtina sama kilifa di préfet dramé nga xamné mom mo amone yéena téwal fi bopam tay comme nim ko daan téwé ci yenen ati waye yalla dogal ni da am tukki bu ko bét lool lolu motax li xalam di nek ci tukki bi yeb sa yu nek mi may soñi ni ma defal ba gamu ko nga tew fa tewal nu fa te sun fi tewé day melni gouverneur tewna day melni président Macky Sall tewna day melni gouvernement bi yeb tewna fi kon lolu day colère bi nga xamni doxna sa digënté administration bi rawtina ak préfet Madike Dramé momit mu delo le colère gogou fonkol le sa bes bi lepp li nga xamanteni la jonne na ay taxaway mu taxaw ci ni ki melni sécurité bak lepp lepp rek lepp lim ci waron bay waram bay nako donte lepp munta mat nak
waye jëm na gentu lay katam ngir niñ ko bëggé manam mu amé ni té sant nañ yalla bu baaxa baaxa baax bi ñu ñëwé ci jotay bi gis ni mu nekké jotay bu dal jotay bu téy muy wone ni di findel ni yar nga sam njabot yar nga len bu baaxa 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 baax té diiné mom loolu rek moy solo ci moy yar nit ñi défar len ñu nekk ay nit ñu nité ba bu ñu jëfé rek kenn du taf gemin xamni ñi ñu ñu yar lañu ñu ñu yar ci diiné lañu ñu bëgg lu baax lañu kon loolu ñu ngi len koy santé bu baaxa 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 té ñaan suñu borom gën len dëgëral suñu délégation bi nak limuy xat ak tay limuy nek samedi nga xamni ñepp xamnañ ni du bësu liggéey waye téewul commandant corps urbain bi mom def na lepp ba and ak ñun ci jotaay bi ak cham mi nga xamni mom mo nek régional action sociale mom tamit limuy xat ci suba lañ ko wo waye mënuma inshallah dina bok ci jotaay bi kon li limi firnel rek moy administration bi japp na la bu baax té gis na liggéey bi ngay liggéey ndax état bi da soxla loolu ñi nga xamanteni dañuy yar ndaw ñi di len délo ci diiné di len tek ci yoonum jup té yow ci tank yoy nga nek ci djégu yoy nga nek kon ñi ngi lay ñaanalu baax suñu borom gën la dëgëral bayila ci kanamu njabot gi ba lepp li nga xamne moy seen bëbëb nga aggalé ko té nga am ci ngeureumal yoonte bi sallallahu alayhi wasallam nga am ci ngeureumal suñu borom suñu téway fi itam du lenn lu sakku ay ñaan ndax xam ngeen dëkk bi nimu démé jamono ji xawna yëngu lool kon ñaan yi ni sakku bu ñëkk bi ñing koy jëmele ci jammi Casamance ngeen gën ci ñaan ndax yeen mom seen yëngu ak seen dal lepp diiné la kon jott na ne bu ngeen ñaané suñu borom dina ko nang kon ñi ngi leen ñaan ngeen ñaan suñu borom am Casamance gi ñu nekk jamm gën fe sax waye itam ci Sénégal gi ak bitim réew yi lepp nax yeeng ngeen guerre yi am Russie ak Ukraine ak lepp li fi xew Sénégal fi tamine walum politique bi ni mu jaxaso té politique bi mom dama japp ni ñepp rek défar Sénégal mo leen taxaj kon warul won am réro warul mëna am ay waxanté yu ñaaw manam boudé Sénégal rek mo ñor kon dal yeen ñi ngi leen ñaan di leen tal loxo ngeen ñaanal ñun ñi nga xamni ño fi téewal administration bi ba suñu liggéey ñu mëne ko défé ñu kawé suñu ñor té population bi yépp mëne sé gis seen bop lool dal ñi ngi leen kay dagaan té yi dagaan itam ngeen ñaan Sénégal jamm sax fi manam nit ñi gëna and ak dal mbir itam ñi mu dëgëré deugar na ci wet yep ñen ñi xaw na no son waye suñu borom mom telewul dara ñu ko ñaané mëna yembal lepp kon dal ñi ngi leen dagaan té baña guddal kaddu yi nax xam na ni programme bi yaatuna té ñu ci melni commandant yep dañ leen daggalo seen liggéey ñu ñëw fi ngir gungénu kon motax duñu jema guddal kaddu gi waye dafa di mënul won ñak rek ñu yëkëti ay kaddu ngir waaw ma ngi fàtte sax délégué bi tamit délégué quartier bi moom inshallah machallah moom tamit teew na si jotaay bi waaw su doon suñu sago daal administration bi yëppay teew ñëppay ñëw teew waaye yàlla baax na beneen yoon inshallah dinañ ci am lu kawe suñu njort kon góor gi saane loolu daal moo nekkoon kàddu yi nga xam ne mënul woon ñàkk ñu yëkkati ko te di leen santaat bu baax a baax si dalal gi ak ganale gi xewli bëre na trop machallah dal itam yal na ko sun borom fajj ndëbët bi aussi rëy na parce que li ñuy wax rek jàmm balaa ngay xam kefkaam mooy nga ndëkk foo xam ne amuko ci ngay doog di xam jàmm amul prix ci ngay doog di xam jàmm dëgg li muy jar kon nañuy ñaan sun borom lépp lu ñuy defal na ci jàmm jiitu mu may ñu ko ci yërmaaneem parce que yërmaane sun borom ëpp na loolu kon yal nañ ko sun borom defal jàmm gi nga xam ne képp koo xam ne mu ngi yeewoo biir Casamance moo xam ña fi nekkoon te nekkatuñ fi ba ñi fi nekk ñëpp seen dëbit loolu la yal na ko suñ borom def ndax mën na ko am na ko am na kàttan gi te moom rek moo ko mën yal na ko suñ borom def ci mbaaxam ak yërmandeem
kon xamna monsieur préfet ñu jox ki nga xamni aussi danaka bu fi téwé melni ni téw nga fi xeyna sax dama ko woron jital mu dalal ñu jox le cadeau gi mais xalagu mo dañu souf té xamna xel day fatik muy chef de quartier wala ñu jox ko cadeau mo am lu ci sanni bala ñu jox serigne bi cadeau bi inshallah rabbi. Merci beaucoup, monsieur le préfet. Merci beaucoup, tout le monde. En fait, je suis tellement ravi. Je suis chef de quartier depuis 90. Et je ne néglige pas tout ce qui se passe. Tout événement qui se passe à Kenya, moi, je suis toujours là. Ça, les gens peuvent me témoigner. Alors, je me dis, les éloges que les uns les autres ont donné, je pense que à Kenya, nous avons la chance. Puisque nous avons quelqu'un qui est là, qui prie tous les jours, d'abord nous à Kenya, nous les habitants de Kenya, avant les autres, je pense que c'est ça. Parce que quand tu dois faire du bien, tu commences chez toi d'abord, avant d'aller. Si tu balais, tu es propre, tu faut balayer ta cour avant d'aller. Je crois que je remercie Dieu et je remercie tous ses parents et lui-même. Vous avez vu, au Sénégal, nous avons la chance. Tout le monde se vale. Vous avez bien dit ici, nous sommes aujourd'hui les jours de férié. Et tout le monde sera. Nous sommes là aujourd'hui. C'est pour marquer l'événement. C'est pour montrer aux gens que nous sommes là, que nous sommes là pour vous et vous êtes là pour nous. Et quand on donne une chemise, vous ne le donnez pas, vous avez un jour de quelqu'un qui le donne. Vous ne le donnez pas pouvoir, vous allez partager le pouvoir avec nous. Voilà ce que l'administration sénégalaise fait. Merci, je vous en prie. Munta wo ñi fi tok ñepp ku ci nekk turo mak santam ani won ko tum na mañ met kare sa kola ko bi yegi te bum bom parce que na rim lo rim tat kep ko mu wo wut turo ngeen xamne sa tura nga ci xelam ndax ñepp nga tok ci tante bi ni commencé ka sa fak di chef de quartier neena mu ngi tambale nuyo ci borom quartier bi di chef de quartier bi mañje o akim jabur ga ki nga xamne mom ay ganam nek chef bo xamantene bu compétent la salol eregol numbara mon kay sante diko nan jerejeuf mu nan ko chef de quartier say ganangi ni pour ya toni saf ali mama weti quartier bam ci joge mo ngi nuy imam quartier bi saf ke pour le secret yumbo ci nuyo bo xamne ci xolam la joge kabirum fuken ndax depuis demba ñun ño and ak mom nek ci liggey bi jëm ci bisu tay ji ci dajal mbolo mi tok ne ci souf tante kon mu ngi len day ñaanal guddu fan gu and ak wër bu and ak wër bu bare bare bu fa joge mu ngi nuy kilifa yi tedd yi tok ñom dé sa fol fonfa mo ngi nuyu adjoint job mu ngi nuyu bu baakha baax ñu mangi wala ko mum taati diko kom na kita préfet tay mo fi tok togaayu préfet da jawlo jaw manu na mal fu nakaf ñaw na and ak ñun ci bes bi man na régu mu éno comme nu mu ko waxé préfet suñu té wala ko waré taati préfet daaw ño fi togo ndo na mom ci na baaj ka wong kan mangi ku kankan tok ka wong ka jogoré ren yalla dogal ni dafa am ngant motax téwul waye mo ngi melni mo ngi fi saaf
mo ngi nuyu sen gouverneur Guèye Diouf mo ngi koy nuyu ci turu wa Kenya ñep mo ngi nuyu commandant police itam Diop mo ngi koy nuyu bu baaxa baax gan la fi bare panone man ci di manjor pio waye mo ngi melni xamantane ay at yu yag ndax ko ko gis da nga yaakar ne xamna ko lu yag te xame guñ mo ngi koy sante bu baakha baax diko nuyu yanbe yal nako yalla oyofal mo ngi nuyu itam sen xarit bi ngeen andal baye yitem ak soxlam andak yeen ñew yexi fi ci ñun mo ngi koy sante bu baax diko naan jërëjëf mo ngi nuyu monsieur le maire Papis Diémé mo ngi lay nuyu di rafetlu itam sa taxawaay ci bis bi lay tax bis bi rafet comme nu mu rafetee nii mo ngi lay naan jërëjëf mo ngi nuyu capitaine Fay mi nga xamee dafa jóge depuis Thiès def na ñett fan ci biir kër gi mo ngi ni mo ngi koy nuyu bu baax a baax mo ngi lay naan jërëjëf mo ngi nuyu seen député mo ngi fii toog seen député seen famille bi nga xamante ni mbokk ñi nekk Gambi mooy seen député teewal leen fi mo ngi fi mo ngi koy nuyu bu baax a baax moom itam mo ngi rafetlu déplacement bu mu def depuis Gambi ba fii yàlla na ko yàlla yokk dara jaam mu ngi nuyu commissaire Sané mu cëg kër ay mu ngi fii mu ngi koy nuyu bu baax a baax mu ngi nuyu commissaire Sané bu dëkk Bassé ñoom ñëpp bàyyi nañu seen i yitte ñëw ànd ak ñun pour rafetal bis bi waaye duñu ay gan fii mu ngi nuyu itam njabootam ji taxaw ci kanamam ndax policier yi taxaw ni mu leen di nuyu ci njabootam lañ bokk mu ngi leen di nuyu ci nuyoo bu jóge ci seen kilifa mu ngi nuyu suñu mbokk sapeur yi itam ci seen turu njiit muy Sall waroon naa ñëw waaye sapeur dañ fa am seen xew moom muy fe kilifa moo tax ñëwul mu ngi leen di nuyu bu baax a baax mu ngi nuyu Lansana Diédiou service dizaine mu nga xamee mooy kilifa waaye service dizaine ci téléphone rek lañu xamante waaye yaakaar nañ moom mooy yëg nii mu ngi koy nuyu ndax def na effort bu rëy a rëy mu ngi koy naan jërëjëf yàlla na ko yàlla sàmm ci service ba mu ne li tax mu tàmbalee nuyoo ci kilifa yi ci kaw ndax ñoom la ñuy yaakaar ne ñoom ñooy ay gan dina dellu ci ay waay juróom imaamu kub kalunaay yëpp depuis kalu depuis Toobor ba Djéba ñoom ñooy ay waay juróom ñooy ay sëriñam itam fa mu daanu dinañ fa daanu fa mu taxaw dinañ fa taxaw mu ngi leen di nuyu di leen naan jërëjëf xalifa waa kalunaay bu nekk fii ci Guinchor lantam bo saane sëriñ mbaang lay nuyu mu ngi lay nuyu bu baax a baax neena lu tax mu tàmbalee Toobor ba Djéba ndax sëriñ waa Kubalan muy fi ñamoon ñu ngi fi ngamoon ñu ngi fi mu ngi fi imaamu xacoon mu ngi fi imaamu kubaanaw mu ngi fi imaamu ñandaan mu ngi fi ak seen i mbokk yi ñu àndal ñëpp a ngi fi mu ngi leen di nuyu bu baax a baax mu ngi nuyu xaritoom sëriñam soppeem andi jàmmam muy sëriñ Moustapha Mbacke imaam
nga xamne bes bu nek mu ngi koy wo téléphone diko laaj fuñu tollu ci bes bi ñi la ko la ñeeku ringu lako tardé tardé yokam ko bu ko yokku lu yeeku du yokam ku ngor lo daat njabota mi leej lañu exi xawa sonu ñi ngi dalu motax yexi wuñ ci kaw fi ñi ne Touba pour man bi nama ami ko oké Touba lañ joggé ba jigen sor ñi soga aksi pour ñoo féké bis bu saaf ku sé ka kati sani gilakunda mo ngi nuyu soxna wa sani gilakunda mëna kati sani gilakunda wa soxna sani gilakunda ñepp mu leen di nuyu kilifam yu sani gilakunda ñepp mu ngi leen di nuyu man ji arunguli moy na ma president nga ko mbom paji passane ki nga xamne moy sen jitt bi ay di papam di moy sen kilifa di ji passane di dere delegation et sane gi lekunde yam dere jigen sor ak delegation sane gi lekunda bu nek fi jigen sor arungumi yo la ko manifana al man yo la ko ñani fana tout da sane gi lekunda musa sane ki fa jito may kilifa bi may xam moy sen kilifa ñam ñep di pa musa sane de saful tu mon kay mo ni taw mu len di nuyu bu baakha baax ndax fu mo tonne munu lim ñep ñu fi nek kilifam itam baaji ginnes muy fi mu len di nuyu bu baakha baax yeen itam ni saf ani fa na umbo ma pour le kabiru dakar ma ngi nuyu kilifam bo xamne dafa joge depuis dakar soye bu jak doko ngom tate muy soye bu une semaine muy fi ci keur gi ma ngi namor ka jone nak ku befu nak fat jak and ak ñoon pour rafetal bes be batay ma ngi fi mu ngi koy nuyu bu baakha baax imam ay ci ñandan ba dakar mu tate mu ngi nuyu imam wa ñandan mi nek dakar momit ma ngi fi mudi imam lamine drame mom mo fay sen imam ca dakar mo ngi fi tambe xawa ndaw motax waye mo ngi fi mo ngi nuyu daaira yi fi nek yeb fincho daaira fincho kongoli kubalang mo ngi len di nuyu bu baakha baax mo ngi len di nan sen bisangi ni yalla nañ ci dugal jamm jenn ci ak jamm ak daaira soxna yu waay jiginom ñi nga xamne ñom ñoo gisee ñi jappande ci diine l'islam ñi bëggante ngir yalla rek ñi soppante ñi ngi fi itam ci tante bi mu ngi nuyu mbolo mi fi tok ñep mu ngi nuyu magam di cheikhou na koli administration CME yo li am nañ di jaata on taati mo ngi nuyu wa administration CME monsieur jaata itam mo ngi fi mo ngi nuyu gay mo ngi nan jaata mo ngi lay yobante nuyo ba ci principal ba xamni ne yegna nuyo itam o jawla ja be di ka dik ka la ko no la am taati bu ñu ñewé ci waxtaan bu ñu dajale fi bale mu kasafo rak ko la gannaaw ba mu nuyo mbolo mu fi tok yom bi de safo inde ju be di après feew an man jo wakim commandement may de reñe da ci gen so mo ngi nuyo préfet mi nga xamne moy njital commandement bi fi ci gen so jaw di mairie ni safo mairaw ati ci gen so mo ngi dem ci mairie ba di nuyo maire wu ci gen so man nga délégation ni so la sa bo ngi don so se jeu sa si ring lori mbare ay ring lot ñi nga xamne délégation bu mu yondi amna ño xamne yes nañ me amna ño xamne ñi ci yoon bi mo ngi nuyu ñooñu ndax fa la mu na tambale nuyo bi ñom ñoy njitu fi ci jigen sor ben côté gi yonen de la kon mom dañ koy yonne pour mu jël ci lo xamne lay kay delo ci kilifa gi après feew nako gor furim fan manje fusun sum kankani furim fan manje fan yekene neena préfet laal na wax jo xamé wax ji neex la way dafa melni mom wax jojo ci jëm ñom mu té ndax nañu ñaanal jamono ji duwa ma fam nañ ñaanal dekk bi duwa jamanaay nañ ñaanal jamono ji duwa ma fam ñi ñaanal dekk bi bare e ka duwa duwa jaat ñu kana application e waye nak bu sere ngi toge di ñaan ñun ñi njabor ji itam pour lolu dox fa ñu koy doxal parce que mité wu law jaati ndax yalla boko ñaané te sababu lo dula may donc la wajat kayrati ma fam bu ñu ñaané jammi rew mi la fam la am sabab la kayrati ma fam ñun doomi rew mi ci nek dañu sabab jam ma joju hakim yo ñi mom lolu alu yaakar ya ñi ci yaakar moy wa ñu yor ñu room ngi rew mi moy préfet yeen ñi fi tok ñun bëgg nañ lolu
bëgg nañu jàmmi réew mi lool, ndax pour nga jaamu yàlla faa nga am jàmm, faa nga mën a julli faa nga am jàmm. Am na ku ko am wax benn bis ne ko loolu wax la rek dinaa jaamu yàlla. Nee na benn jour doon nañu julli ba yëkkati julli si jaaxa ji bañ ne allahu akbar, ñu jékki-jékki ci biti rek am ñu daw, ñu ne fu mu toll lu xew ñu ne ay fetale génn ci biir. Nee na imam bee njëkk a jéggi palanteer jaa jungli ya yàqu na. Est ce que pare nañ jaamu yàlla boobu? Nañu ñaan jàmmi réew mi ndax moom mooy ci dimbali. Ñoom sëriñ yi ci lañ nekk, ñu ngi koy ñaan saa su ne. Mu ngi ñaan yéen monsieur le préfet itam. Sëriñ yi moo ci gën a tuuti moom du sëriñ ab taalibe la. Moom dañ leen a yónni seen service rek la ne. Fii la foloo di fu ji kër tonkoom Sani Kounda ku bee Gambie di koonam aw ya jooli pa nu rungo li manu la ko foti la yoroon. Seen famille Sani Kounda fii Sénégal ba Gambie ñu xool ñëpp moo ci gën a ndaw ñu daal di ko jiital. Ban di ko sof yow ngeen wonu gaba. Ñu daal di ko jàpp ñaari loxo. Nee di njom dee regil abaraka. Mu ngi leen di naan jërëjëf. Njom dee regil abaraka. Mu ngi leen di naan jërëjëf. Émité yi ulaa kooku dee law émité fu na koofu na. Yàlla ñu ngi koy ñaan bés bu nekk. Ulaa kooku dee kee nga émité fu na koofu na. Ñu ngi ñaan yàlla bés bu ne di ko laaj. Bare ulaaw jikeraale jat. Waaye bu ñu xoolee ba ci biir. Fu na koofu na fa rabum. Bés bu nekk. Fan fa man teeñe. Ci lay gën a métti. Fu na koofu na fa rabum. Saa yu xëyee. Puujam moom fa man teeñe. Ci ngay dégg lu gën a métti. Te chaque jour ñu ngi xëy di jaamu yàlla. Est ce que du ma cir mu jikeraa waa noonu dee la waa émité. Est ce que émité noonu dee kee nga. Est ce que du ñu xool li ñuy ñaan yàlla nan lañ ko war a jaanee. Nañu xoolaat loolu ni ñuy ñaanee yàlla. Ndax suñu toogin bee ngi ne yàqu. Toogin gi yàqu na. Ndax mboq moo tasaaroo fu mu ne ni. Pour ñu dajale mboq gi. Bu ñu deful loolu. Dina des lu bari. Dina des lu baree bare. Fu nag fu ko neene. Nee na benn bis wax na ni. Ku ñuy laa bëgg mooy ku sa police ok ka juumee ne ka du boñaa ne di boru nga bu naan gi jaaju juuma. Police yi nga xam ne seen mboq ñi leen di yónni bés bu ne ci mbedd bi ne dem leen taxaw yi fa. Mu Moria. Pour ñu nalaw. Ku ki la. Ñoom la. Mu la kaa ak suumay. Ñu toogee si jàmm. Ku ki la. Ñoom la. Ñoom nga doon woon bañ ba jakaaw. Lépp lu ñu am ci lu baax. Ku ki la. Ñoom la. Ku bu ñaw taal yi jaar. Bu leen joxul cër. Est ce que manqué wu taal wala fa nga laal. Est ce que ñun si njëm boobu manqué wuñu. Kon des na si ñun. Oto nge neene. Kon moom nee na. Wali law bu ka nag. Lu muy ñaan mbooloo mi ak ñëpp. Baase amuru moom Cheikh Tidiane rek foofu faaf ne di xutuba yi wala it salaay. Nee na baas bi sëriñam Cheikh Tidiane wax na ko ci xutbaam ba ca julli. Di salaay xutuba yi ci la yoon ak sànke num taate. Ci juuru korite gi xutba boobu loola doon waxtaan. U sofooraal. Mooy nañu jàppante. U yéene wóoraal wa jakaaw. Nañ yéenante lu baax. Awan yéene di aw wa jaxum di aw. Nit li nga yéene sa bopp ci lu baax. Xapaali wa jakaaw bi laa nga yéene ko sa mbokk muy lool. Yàlla comme l'islam yi de. Loolay l'islam. Kasofora. Jàppante. Yonent rasulu sallallahu alayhi wa sallam dana pour Makka. Yonent rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam ba mu génnee Makka. Ma ne jow ba Medina. Ba mu génnee Makka dem Madina. Ba ba fola. Liggéeyam bu njëkk mooy. Kasuke nag banaaya. Dajale ay mbokk. Wala ñee bu roko bolla ba fa ma mu kële. Nee na ñun léegi suñu liggéey bu gën a rëy. Kapaske na banaaya. Mooy tasaare mbokk. Ba noonu riba ka communiqué ci yonent rasulu sallallahu alayhi wa sallam. Te nee na nañu topp tànk yonent bu tedd bi sallallahu alayhi wa sallam. Est ce que netu gaala. Est ce que duñu sonn. Jaatuñu fa mun karangaale si alquran. Nee na tey lañu gën a jàng ay kaamil. Ñu fa man kobaale émité. Tey lañu gën a jaamu yàlla. Bari jaanu fa mënu gaalaale. Waaye tey lañu gën a sonn. Jaatuñu fa mënu gaalaale. Waaye tey lañu gën a sonn. Lesu nga saa mu man ja waxa moo waa. Nee na nañu ut lan moo waral loolu. Unaami naa ka kurak di koro. Nee na nañ ci boole yàq suñuy njaboot. Initiative Fitir. Initiative Fitir. Danu manje ku ñiil ak pour lom Dakar. Ñi nga xam ne ay doomam la ñu jógee Dakar. Nee na ku ñiil ku ki la bu ko. Nee na xale yooyu.
wallahi ano san an manjo softu am pay di ñay mo ngi waat ni cëpp ku fonkul sey wajur dam bu yaakar nit ñi pou sofa mani sofi bu yaakar ju mom di ng ko japp mu japp la aske ko de yeen jëm ko prélé be jolé sene ingé néna ndax xaaliss bi nga indi pour jokko ko baaw 77 met cap sinde yi yow ngontu kando kabana té mëno jël ñaar fuk jokko sey wajur néni ni yam fu ko dékk la jitu mu sen yok wala ki yam ko du way parce que yo du way yo li yi be mon derung en ñi bari du wo man sof koku de be mon ku du wo mam jé mune len jéggal na le li ngeen ma wara jox delo len ko jokko sen wajur ni ñaanal le diw ko munu ki la wo ko mpo initiative dir ndaw yo ci tank yo lay ne ko law lo jatu won suka am pay mana du way ko tok sukal sen wajur ni ñaanal la ko law du suka jata mo re mana du way ci kere yo fankan ka benen ciep bu le serim bi ñaanal le ñaan nga dana gëna gaaw o jaw dia mo re ban jaw du ko mo re wax benen koor ye way nak ku baye sen wajur toroxal len di nga wër serigne ba sonu ni am pay di ñaay koku gëremuti bu de san day ak sa baye gëremuñu la emitere te gëreem yalla dula gëreem yo kam mi yeneene o sofa lit ko wala ko neena motax muy naan nañu fonkat bu baakha baax suñuy wajur sofa lit ko wala ko lol nañu fonk bu baakha baax suñuy wajur jone na bu kina bololal nañu defar suñu dekkando gi jone na bu kina bololal nañu defar dekkando gi jone na bu jabu kina bololal buñu defare dekkando gi problème expansion bu mbulo problème dina wañe ko ci aduna gi baro ku jone ta jabu kina bololal waye buñu defarul dekkando gi neene ci enda so la les jawu de bes bu ne ci choono lañu dekk rek neene ula kawa nena ñi nan sax jour ñi warate e ni kawandi bu de warate la a panum uye kawanda no ñu kawandi ak jaat ba gita jamu yow ku le nan warate ba ngay tay degum ak d'accord mom d'accordul ci lolu kawanda ba no banu jawum kawanda o mamante yanu mamtu be jamé nena bes bu nek fo dem ci aduna warate xana bo bëgg ta deg wawri no la lan mo ñu déssé etane moy jëfé ndigal li parce que ëllu mo ju janane théorie et pratique nena lu tax tuba bi nan théorie ak pratique ku sékku jaatu ba ndianu kanni banu regu meno bo waxé ba paré nga jëf li nga wax yoy ba bañ na fay dé lolu am na ndjëriñ bari wali fañ gi sankel yo ne fañ waawé emité la la to waye bu séri nga nan li yalla bëgg ko ngi pour jadi médaille ngi akaramatu ni ya ñor di aw ngay ñi la umbo o dé kané wo wa fañé wo ñom ñi nga xamé yo mi nga xamé jango nga gis doomi séri bi def li gëpp lool est ce que ngi fi akaramatu ngi fi fi ma wona dogum est ce que ki jango dina gëm li séri bi wax ko manké to application parce que application ngay bañ lan mo ci dess lan mo ci dess moy lepp lu ñu wax gi jëfé ko jëfé gi mo dess to problème yeno yeen bañ dama fa molo la néna bëpp problème buñ am fi suñu rew problème ci éducation ngay nan nam do problème yar suñu njabot ci la bok problème ci éducation ngay nan nam do problème yar suñu njabot ci la bok jaat anu sanan en nu ko ko rañi lay ka ko rañu manje ka jaka neena tay kep ko xamé yar nga sa njabot ci jar bu baax jamé dé suké ko né danger wé yomb fo dégg ni danger ngi ci dëkk bi la tu xalaata ñi lay yar di nga bu dé yar nga sa njabot di nga xalaat ni du fa né bari en ngi lay jaxut bu dé sa doom ji yaro ko nak banu bana jom le fiñ to moori tankano ke lool parce que ko mañu wana ji bekkal sa yu jenné rek sa xel do dal ndax fek ñi bi wol sa xel du dal ndax yar ngu banga Thank you.
ajene a'udhu billahi minash-shaytanir rajim a'udhu billahi a'udhu billahi minash-shaytanir rajim ajene a'udhu billahi minash-shaytanir rajim a'udhu billahi A'udhu billahi minash-shaytanir rajim A'udhu billahi minash-shaytanir rajim A'udhu billahi A'udhu billahi minash-shaytanir rajim I'm not
rajimi awdona belay rajimi awdona belay rajimi awdona belay rajimi awdona belay Sayyidina Muhammad Rasulullah alayhi salam insha Allah pani la ñen frima bedi kay ci no programme man ku continuer di wala o kana fatiha di salatu ala nabi insha Allah wa salamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh rabbil alamin alhamdulillah rabbil alamin akam añolo li momadou bassani donc esaf emit fuñu jofé mtb yakar no nakanem gamoyela bu kan ko fejir be ko kan ko bakir
emité bi jaay kan jaat alhamdullilah dunye yoy mané ñu retaté kété touba ku mo ngi lo boy babu tiwa won soto babé wala kasamas soto ke kaluna kanu manñu ka kam ku karamo ni fojojo fe koku kifo wuli gi lekunde baje ji baje mamadou ba bar mamadou ba bana kimmi e ngone rek boyem kalunaay alhamdullilah parce que mona karam ma baji lon dewye donc ket kalunaay ñom de saful les safé ringé de sidirom ka kam ku karam wol ñom de saful ya rabbi mi takane mi safelo baraji lon de ngi sem mañi law et takane mi te chaamwa e chaamwa yawma alqiyamah baraka bi rasul sallallahu alayhi wa sallam tane nyaay sikire mo memme mi retata mi senko ke wa salam Ali Kanu kanadukun, kanu nebulu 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 n
Lima don wax legui sank dama ne dañu ñeu démarrer liguey bi nak donc kenn ku nekk fi Casamance yépp mo fi représenté wu Mustapha Silla doma mi ngi fi top wa Medina Souane doma mi ngi fi top wa Maratissa doma mi ngi fi top l'imam le khalife général de Kalounay depuis Niamon ba frontière ak Marsassoum bounana mu ngi fi top ak délégation donc l'imam de Koubanao l'imam de Nyandan l'imam de Koubalan imam yépp ñu ngi fi ci tente bi quoi donc jarna buñu ñëwé kenn ku nga ñokku kaddu mais du fi xej mena limay ñaan kenn ku nga ñu wara wax mu ngi leen joxé kaddu ñu tuddu ñi leen gungé dina rafet lol comme ça ñu xam len ñu xamné diw ñewna mais ci ginaawam diw imam moko top ñun ren ke basonko ñewul mais cheikh andorom mo ñew abdou biridon tamba c'est le notable de tous les ressortissants de Kalounay azigensor mo jël taxaway sana tamba mu ngi fi top ci tante bi alors donc mënuma citer ñet mais je pense que buñu joggé ci liguey bi nañu xam ñep ñu nek ci tante bi donc lolou la doon bëgg xamal ñëpp ñu démarré ligé bi néna leen dañu démarré ci discours yi comme goudina duñu mëna jël ñëpp mais buñu jëlé ñu wara jël ba paré nañ déllu kaddu gi wa Aliou ak équipeam voilà ñu daïra naka daïra fiñ jox Kalounay ñu jox leen ñu tejj gamu bi tejj dafa am solo trop
nous tédi gamu bi ba paré ñu doga dello kaddu bi sérigne ci ki nga xamantene sûrement y a un thème bien précis ou des thèmes ñu jox len né len thème bi li la ak ca ñu démarrer ci liguey bi voilà donc sans plus tarder je pense que dinañu jox kaddu bi ki nga xamantene mo fi nekkal imam bi lañ bëggone jox kaddu bi mais nekkul ci tante bi ou son représentant su fekk né son représentant mu ngi fi mom lañu jox kaddu bi mais comme imam quartier bi nekk fi nañ jox kaddu gi suñu imam bi njaboté njaboté kalunaay yépp Ziguinchor mu ngi fi tok imam sané bu jabir mu sandi kaddu bala ñu jox kenen kaddu bi parce que ñu mo dalal ñepp fi tay normalement imam Kenya mo wara dalal ñepp mais comme yalla defna ñewul représentant tamit nekku fi nañ jox kaddu gi haritam la ñom ñoo ay harit lañu ñu jox ko mu meuna nuyu gani dalal gani ba par ñu continuer protocole bi quoi alhamdulillahi rabbil alamin e ñonde saf alkala atkala la kara Kenya ni saf al imam Cheikh Ahmed Tidiane Diedju ayanum al mamati Kenya bara po ni saf kulifa na kat kal Kenya moy achek anine angil akamban ñonde saf Kenya burom wata enjami pin takopa mi trompe lati won ko bokena bar enjama Kenya burom ñonde safu di anusan amdere Kenya ñonde rek assalamu alaykum wa rahmatullahi taala wa barakatuh e fatabarakallah kanaka ka sun kemak di kasal mt kemak buma kana man kana ka suma e ajalon taara simir sabo jonu jo sun kem be finki mo jo ko wanta tenye alhamdulillah fu sal mt assalamu alaykum la yel jeña be sal mt ni sal fo ko jabru ngak anusan ajalom tanu san tanu purlo de esalu mati anaw e wonke e teñu te bare e yinge ye fa mi teñi e wonke te anaw e yinge te anaw mati ko ma Babacar Purlo depuis Gambia Babacar Purlo depuis Jassin Babacar Purlo depuis Touba jike ma luy mi eno ma awon ka o tatna la ke ma won buma kan man ko kungon kuyito ban ko ringo tatni de kawon ka o kenye ko en wondum e kasal emit kema de kawon ka o ke mato won ko ja apala ammi sel mina ja yingi di l'islam yano won ko mondiyo fatabarakallah anu sawara war sumi ne ma sumi inje eno makan ko jabna kanta de jonde saful jonde saful de kare sakata an fanam bo anta le khalif enum olul arkaluna burum jambe safu di kare sakola ni safu de kulima ma kan bolum ko bola kari bello mbaka tokulon tate bar ni saf du frere fa fati alfana umba ayno tate ayno abdu birdon tamba mit kanem te katene fatule folul mit kanem te wolone e juwe di baraka wa rasul muhammad sallallahu taala alaihi wasallam jende ko duwa tar ko jabru anasan ajalon tate insha allah nuru lon tate kayre emite langen mit kan e langen ne ko sume jike yangar lin tari ni jike kala mirkane setan ambe le yati tora yolo ladi amoro amoro mirkane sima ya de eju de kafala mte kane noko matu la tu waru rambe na lon waru jukalon waru soforalo jike gamo yenye kangen kakon kawon kat an akon fatabarakallah ngonja jufon ma famolla waru jufon su konya solola inshallah di ne yolla pan ngonda giitu mar ban waru giitu ma yo bet oto kanjamo konu duwa amoro mirkane mte wulo eju mte de wulo sima ya mat wana ko nyadu wala kon jihad wana nyadu jihad nan nan di jihada yata ewa ka jojen ko musulma man joji lako man ko rega ko rego waji jembe jambe do ko rego waji jembe kane fa tabarakallah nan nan di jihada yata islamé oto kanjamo ka sanke na ku teñi teñi isanke njama yene ji janja won mang berege jak jaat di fa ka temi te purlo bar kanyo jaat di man di ngi fangum purlo salamu alaykum assalamu alaykum wa rahmatullahi taala wa barakatuh ko sekom kadi kalunaay burom kambabe kangaram fuka foli ku nendi ngemal la ko alfana oli bare sunken keba son ko adalo uli funak fano juwali de lu payan ray tinte kon gite mi la manora ngirafe mati uli ku gawarak anosan nyamola to duwari ngu parafenam
yoy kilum bi jaar nan to xol di kaño sora jam mo mako welom de di le delo di plem plem bare ñom wé saf mumod ba bare ma ngay koone ana wuli jam kumum o rap jaat musumu jaw la ko jaaka duwa ko du duwa jaw ko kumule parce que fa daf atef ak la fa taf lom o joko jaane rek mo wuli ba ci pour lon di gam wati modou ba e loy loy kabir na gila ko baba nya bu kot no nge par jo yak bala bra boli bo li daw jaaji finto leti ñeenal mangé ti di jaali jeeli lo jeeli wata be to ke ne ngi bi la ñene bo ka falle la ko kanto bi kam mode bar jaani gaga momuk jaar bu yingi ni tebe gi tum bi ku banaw ma ji leñu bo watay fitire mare matene rek modu ba mate nge beju ye kilum ni wakili o manijo bare kuti o ka pour lo babu foñi kone ko boka duwa kat ko bana mati modu ba ko bana la karanglo bare modu ba da tindel li na karanglo de de sinde yi mbo jaat ye nge yekenum do na karanglo o modu ba kila kumore no jaat ula kaluna fa su molade kumore no jaat jaat a jaw ja kan warre momme ula kaluna fa su mola par jama modu ba bare am ta kané dem té soforo la am ta kané dem té soforo la manga moy kélé ñay famane kélé mo manga moy kélé ña e famane kélé mo e ba ke ñam salam ku palo la burum pankunde pankugal bare mbal konto na mbal jayla al mul boto na jasima fangola ngi ntolle dental la abota nan dame a jam fatale bake kabira be bu koto wala nan ko al ko ni moye so liola ni e lio do mo adiata ni be do akela li bo la dia doa kumburu ngo yatele bunna wonte yo imagine kabiri o ma fangola avant ma il lanu ka be tar la abe abe tar la le bara alata alalela alata alalela walat nang fe nga fe ni ba kala alato tambindi ni oke ala be ma ko ilale ala be ma ko ilale le may wax moy li ma nga len geureum bu baax di len sante geureum bu baax di len sante li lu tuti la won mais legui reyna wolof bi dafa ne ndankan ndanka mo jappa golo ci ñaxma lu lol sama wax bi do li fin waxon na len niki dama sonna tay diw la yobbu won kubanaw ma joge fa bori timis puisque waxon na mod ban ki dina ñew motam ma continuer ñew be fi su fekke lu nonu suma fekke on jangam alquran kon ne gani fekka na ñu bina dem na te di wa salam abarka yow tamit yalla nga guddu fan voilà donc suñu ginaaw kaddu buñu jox suñu kilifa bi don na bax pour que su fekkante ne muy fi mondial nga djégé si nga djël kaddu au nom de du pastef mais au nom des amis de Modouba yena bokk liggéey bi man xamna ci dara voilà motax vraiment dina content trop pour jox la kaddu merci voilà assalamu alaykum kumpom kamitaté katizigen so buram assalamu alaykum casamance buram senegal buram ñom dé safu kassaf keringé
dik ken mo koleli e jole betate pour karinke nako amangoroli akotoli Modou Ba Sané oni fole saf ni saf kayonga kola tu ni saf koni fana kati kalunay ni saf koni fana kati buluf ni saf koni fana kati nyamon tu ñom de safu kazamas burom ni présenté oro nje karesom mondial jemme djeguni kine donc di saf ku sek ak burom tu ka jawlo nya mati fu nak fan manje fu nak fa lobbié Modou Ba ané u jow yi nga wo ni mu kana mati islamé donc ka sanké na koleli ka safor ket mati u bak ja momak bankam politique baye jawlo tate wali ka safor mati arinterenten fu ko fola momak ni kana an manje hani oli u jahalé mo famu goror noné jidwa kuni fanak panku duwa mo fam mamu jillen oli yemi kawono ra koleli ni profito pop mi saf délégation e ribellami kala komi serif jemme salif gudjabi di mariama ati butumor di délégation e la tout kariblomi ñom de saf di saf kulimam ak tout kala ko nya ñom de safu di saf fana anifana woleli arunga woleli ala komi Ousmane Sonko ñom de safo di ka duwo de law wala burum tout mati kara yonu mangami uduwa amte kambi mo fa molla mu jillen amte kan wanu hameami ano an aw wanu hamimi di ma jakam amte kambe mi te ramben me ngeru ka sumako amte ne ringenoli ol pop man unganiami man anila ring ndarinto ka sumay di jiyam fom lewa fati politique balé idjol je présenter comme di Ousmane Sonko pani sanke ndodo man pop iduwa mati ano anu mam mang pop ujaw jaw djum ni parti ya panu sanke nu do tout Sénégal pop ke souma ko la burum tout ñom de safu de erek ku mora ku burum tout ujuju kata yolo ujuju ngandiya yolo u fanga man u mingenale u yegi to la di ke duwa ku waje mbekané ke souma ko la mo fam nana sa mu baje ke soumay anon pan ngol lu pour mu kan haja ya mu leñu bar mo fam bajut ke soumay anon let ngol lu pour mu kan haja yole kon ola tout ngari ngani ay koné manu dual amte kambi mo fa mo la mu jillen surtout Casamance yole lal amte kambi emité eyito mel ma jillené manu fam manu soforaé nu fam manu jaayé fatiul nu dua amoro fana amte kan kawonka kuke amte kambi toujours ku fam man ku jé fatiul kawale nora kana wale noroña ajikert umé baba nakine ajikert umu parti nakine anona jawlo rego nana indi komi dua waje mbekané kayra kon uddo fana amte kambi kayo nga kola kam belem ko kayo nga kola kambi fatiule amte kambi ku fam man ku jey fatiul amte kan kambi tate burum tu amte kan ku baj ka sumay ka hamimi be jole ku tokot po be jole amte kambi mt ringeni gamwe jeew nya man pop ku ringu ka sumay ñom de safu de salu burum tu ni sal apalom fang o amangorom arkorom fana ñom de safo de rek wassalam ñom ñoy bay fali té yakarna ñu ngi fi gis na len fi ma len di béral nuyo di len remercier di len féliciter donc on va donner la parole à l'imam de Nyandane mu présenter ñu délégation Kalunay bu mu andal ñepp xamné mu ngi fi khalife général mu ngi fi dafa wuy ci neexuta am Modou nga mu am le khalife général de tous les Kalunay waaw Modou am nako vraiment yalla mu continuer imam le khalife bu nana koli yalla ñu ñew nga ren yalla ati yeb nga fekke ko fi ci tante bi voilà donc on va donner imamu Nyandane mu présenter délégation bi yeb présenter wa le khalife général imam kaddu bangi adama amé Senija Bounay dige protocole dige Aonega
que protocole me djé menom ngi djuko djuk أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا صراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين الحمد لله رب العالمين الحمد لله رب العالمين انجومبي صاف امتي دي نبي رسول الله صلى الله عليه وسلم نصاف كولا كللي kan manjum koku kanum man jingolen jikaran fatiha beneneringe ko koynom kumorek ke prenum wuli manji jaw jikaran koynom kumora wuli ku talibe njombe saf ase fatika lola di kambalam ko bola di ku notable katika lola njombe saf atumbeum apurlo nyaka sanke ndax nyemome enom afan birdon tamba enja atumbeum buka panku jaxale nyembo na naletum nyamola na naletum nyembo ku senum e kundegeeti nyamola kon nano son joxe mo ke waf afam bir don tamba njombe safi difu juma fi hanu jalawut kana kum man fu juma fi ya fanu jumu ndere sigensor difu jum fatikalunaay kebiri audi broka benen ngare retraite yeb kana kum man fo emtika memte benen simayay dewuli e juwe ni saf ku ta ku palul ku talbe afan lantombo di kuri boro koxtaate ne oustad sane oustad jemmey dibu kax tu enjami pin mati bala bu jonjon u jane ne ku sanam haruna bala bu rarab inje fangom placer tata la ko jelet placer yumbo tata te fute ko ne mi la ko neena jisen ku palo manku la ko ito jaade ku ito woto buñay ingar jaati yo ni ware sen ku ke lay warante ngar tu mo xana neena ji seno mo ma sankenen me nan ku minge na mo xana mi sanken njombe safa khalifa anu manjum o akenum si commune si bakiras seti kalonay commune ku balan commune nyamon commune tangori commune wong njombe safo omtate bunana wulidi furre po fola di senkenu mem o mari bore di kanyana kola kirime ko no mustafa sembu mtkan ku simaya mtkanen ku bajini juwe ni saf kalunay
ni saf eskeyti nyandana seke nina kambani ke pour le tout be jole mati angila oli a organiser fujaja ofenye dikuy to ku ribenu kana kan ke sum kemak tarikh yati afa modi baba na commencé lom gam way enjami jobe bo baba yo afam bir da gor lo nyanye mo kané mtekané no badja sima ya niké pambi gorudo babax momak barani né ko let bare kawul katamit emité wul jaat ana wafo wallahu jito man soforo njombe safu de salu ku taliba kat kaluna kulima ma kat kaluna nan san modi ba né ma ito jaké ponku ito mtekanji basima ya de joy emti kanji basima e de joy kajabun djijene bare gammoye e kankan ingolenti leko batinge sa djas tumijo mati wafumbo anasana jamu nasof nane aw gamway neno emti kele kele bare kuna kawke ni lallo modi ba emti kambu sima yandu ju bare nansan uduwe anilaw mbuduwe bolem ko bola kakanu mankam momu koyno ko wala ko lo sane kunda tare be gambi panjiri bodi modi baji jawjima jiareti elu payoliati jilekunda yankuseno fujuma fola modi baleji bonanji kato bolam kumuk ayto yake panjito emtaka na baji juwei emtaka na baji juwei ni saf delegation ngay yepurlom Dakar nyombe safi de sali anosana atobolon tate emtaka lanya yanyora kayre ulanya yanyora deju emite tankola di setan yanosan Senegal emtikanen be gillen emtikanen Casamance gillen emtikan jamana gillen barka batin nabi hormat alquran Allahumma salli ala sayidina Muhammad wa sallim domou Mustafa Sall parce que bu joge fi dafa am fu mo wara dem mais bala ñu def bala ñu ñukoy jox kaddu dañuy jox ñom Aliou ñu tejji gamu bi nonu la massa démé bu paré buñu paré rek dañuy jox kaddu gi domou Mustapha Sall mais bala ma koy jox kaddu bi Doudou mo koy introduire Doudou Mbaye parce que ñom ñoo anda ñom ñoo anda ci ba fi donc kena ku nek ak sa voilà donc je pense que Aliou ji wambul gamway manu noké na bala sena ko mo rek enday furima bare pop ni mom ma ngi présenter imam ati ngamuno me imam arunat ku balang ku imam ak pourlon kaluna ni waré no présenter bare wujut pamburi ngato mokan ayna sitan rajim bismillah rahman rahim alhamdulillahi rabbil alamin rahman rahim malik yawmiddin ya kana abdu ya نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين أصحاب الله أجمع الذي لا لا إله هو الحي القيوم أصحاب الله أجمع الذي لا إله إلا هو الحي القيوم اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والفاتح لما سبق نازل الحق بالحق ولا إلى صراطك المستقيم ولا آلي قديم اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والغادر لما سبق نازل الحق بالحق
siratikal mustaqim wa ala ali aqdin miqdan ila Allah wa malaikatu yusalluna ala nabi ya أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما صلى الله تعالى عليه وعلى آله وصحبه وسلم تسليما سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. Fa bara ay gam waye yow dang ka jaral lu ne mo waral tax mu jël tawum bi di mustafa di makhtar yoni ki ci yow ne ka demal nga tewal ma sawatu papa tok sawatu papa tay amna ñetti gam yu nu wara dem gam yi dañu tegulo billahi la wax bu nu joge fi amna feren fu nu wara dem waye mustafa xamna fi nga tollu ci mom ndax tudde nga ko dom mu and ak mamadou sile mi ngi ni di mbokam mi ngi ci gennaw tok and ak man dila sante dila geureum di gëna feddili ciofelam sa digantek mom di ñaan yalla nak yalla suñu borom bi yagal and bi yok tarangi yok sutri waye sunu domou serigne def fi ne muy domou serigne mustapha muy serigne abdou khafour mbacke balaïsa serigne abdou khafour dafa yatou bu nuyo bo xone le serigne fallou wax ne may sénégal
mais mom moy Sénégal ndax digënté gagnol ak mbawor ba Touba Cheikh Baba gissé mak mom ño démono mak 2008 ño bokk ben nek di ce talibé papa nga jugé ba Touba déplacé wu ñew ngir Yalla jëm suñu Serigne bi tok di Serigne Moustapha nga xamanteni Serigne Touba Khadim Rasoul Semad Bamba ku na gis na ligéem ci Sénégal muy Serigne Touba kon ñu ngi kay dalal ak jamm ci Casamance dika massou ndax mi nga and ak sama rakka Khadim Sam khatama khairul basri واستخيار السمري إلى سويتكم لك البدر والتعجبي انت يا الله محمد سما سمان سريبا مني خادم المصطفى يوم يا وقت يا وطمال البسر القوات في عدد ولد المصطفى ورفع الأماء وطمال إيوان الكسرى ولولا آيات منك ما تدعى البناء وحدا يالنا يالنا يوك سوير يالنا يالنا گن دگر سا تخواي اللهم صل على سيدنا محمد طب القلوب ودواعيها وعافيه الابدان وشفائها ونور الابصار وضيائها وعلى اله واصحابه وسلم تسليما كثيرا ابائي وامهاتي اخوه الايمان باسم مولايا الخليفة حاضر محمد المصطفى سلا وباسم الأسرة القاسمية نهنئكم ونرحب بكم ونحييكم خير ما يحيي المسلم أخاه المسلم ألا وهي السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته على تنت الله سبحانه وتعالى قصر لك لنا صلى الله عليه وسلم نين أتلتا مسوتوتي سوتو من ببركار أبي بونيار كا الفاسينو نكونتون مورو تويا لا ميان كينان من كت حاضر محمد المصطفى كونتون ديرولا خليفة با كونجلا من كت الشيخ بنانا بنانا بوليت أنين الفاسن من بي بطنان ساتيتو أنين المام البي من بطن بانكو بركماتو ke kontong alfaya doko bebulla fa ala same e konjela alma ali ni so simani jet kendeyal ka morlo konton diro futandi mfama na alfa ba moro ba mamadu ba sane iterima ikanunte ifeombe ikullo nyo banta anin konoto min keta hadi muhammad al mustafa abe konton na be ziarala ni lumbu nyarim bala ye muslimon ni badun be kinnan luminna kadwe ye sima yala anin jata kende yala ye atola hakka kano min bena tema oto mbato ma konton na mbato ma ba ma konton na anin mba ma nyol be konton na kezia ka delegation konton min bot nan Touba ke jindila palaso to ale jindi dami
ka délégation kontong mimbat na Marrakech mi yekafo ni ñaaton kaya Hadi Ousmane Soare ka kontong ka jindala palasoto mbé délégation kontong na mi yalong abat na Madina Swan mi ya ñaaton kaya mbarindiw min keta Abdullah Karamba Fatiti mbé kontong na ka khalifa la kontonduro sindim alhamdulillah almamul bebi jang bam fama ñul konton na milbe nomore ka momo jindi ala plaçoto mi ye kirlo ke wolam Hadi Mamadou Saneti be yalon ne betiya min bala anin sobeya min bala anaya badiun kanu ay kasamas kanu ay kairo kanu kasamas to ala do ko be molati birin Dakar fojan ko fama yitandi nyami biriba kuma sela ama wara koten bare ala do ko bola nyama ni ba do ko la ale luwolum fennaka kafuji am kamuru kom ka comité de organisation be konton kafo ni nyata ala kuta yemindi temola ka on lal binale banat la wolam fondinke lodula dino kon womu fembalati ka moro kanunte ma moro la suku lala min keta ustaz Saneti Dakar ke konton ke ziar baaki fondinke lodula dino kono wala moya kono awarta baaki ndatam bila muntalam alla ancien president e min folam min ceta Abdullah waddati ako afonye fonninke nyaadi la bebulu nyaafoy banku nyaadi la bebulu ya fonninke jimalle soto nyela banko la samo foye ni fonninke betolle soto ila banko ka avenir kendo la soto ni rekorda e fonninke kendol le soto ilab sat ila korda ka avenir kendol soto ayatin na fonninke lamu sama aveniroti atalom bijikoti sama bemo ataltati fatabarakallah kila sallallahu alaihi wasallam ako dino nyin fonninke le yalo ako inna allaha ba'asani bil hanafiyyati samha فحالفني الشباب فخالفني السيوخ اكو على كيلا صلى الله عليه سبحانه وتعالى نين دينا سنو نين دينا نيما فندين كيل سونتا مانيه دو كوكي فدينو تيكاتا بار نين كي بالي ما نيوموي اوتو نيم فيمو فيم بتياتا اسالون فندين كي ليا بتيانتي fonninke lodla warta baaji to kawon lalbe siari malla fi kumo jamfandila a ndina nin sawo mbaka wondo kala jola kawon la bar man jola kaw moy kala hakka boyndi andun tel mu nyaasen ngolti nyaasen jola ngol munti moro mustafa silla amulut amukita nyaasen jola le a ate jola ko mo ban tel ma mo tel ma wuluje to fataba bismillah imam al-khutbi wa rusulun bil alamin ngol makka yalo ngen وكيف تدعو إلى الدنيا ضرورة من لولاه لم تخرج الدنيا من العدم محمد سيد الكونين والثقلين والفريقين من عرب ومن عجم خمغلو تخما ديفلاكو داماكو ديف سما خريط
lumu xat xat ci wax waye suma joge taxaw day me tek ne jox len Moussa micro bi motax ma bayyi la ma commencé ba nga commencé ma def la ma dan def sa wajur ba di sama kharit di sama wolere di sama mustafa muhammadul mustafa tayyiba silla motax da nga ni degulo jola boy wax waye deg nga olof boy wax faw nga wax ak nit ñi lila sa bay yoni faw nga jotali ko fa dooma adama yi wa kayfa tanu ila dunya darurata man lawlahu lam takhruj ad-dunya min al-adam muhammadun sayyidul kawnayn wal faqalayn wal fariqayn min urub wa min ajam luta nabiyyun al amirul nahi fala ahad abarra fi qawli llah minhu wala ni'am luta huwa al habib alladhi turja shafa'atuhu likulli hawl min al ahwal muqtahim mom yonentibi di se turandor bay daa ila allah fal mustamsikuna bihi mustamsikuna bi hablin ghayra munfasim se turandor bay modi kan moy muhammadun daa ila allah fal mustamsikuna bihi mustamsikuna bi hablin ghayra munfasim se turandor di sa bay muhammadur rasulullah mom yonent bobu daa waye sa bay daa الى الله فالمستمسكون به مستمسكون بحبل غير منفصم واي خريطم كيغا خامتنا ماي فا عثمان بوجان دا الى الله فالمستمسكون به مستمسكون بحبل غير منفصم محمد الامين ساني بلا من كون ساني نيلچو بلا ني لوتي باجي كوندا مومن وول داو نكو agila sa agila ti baji kunda mom lu ngol naw nokor onokor tu jamo kremul agila ti baji kunda anokor tu jamo mom kremul o ka na ma ka kremul jibeto mbaba bay table jibet mbaba bay table sino ku sugo pa ko ne njebote ba goda bon tu mo kane nene nje bekaw to mati wama grand bekaw to mati wama ni la ti baji kunda ko nja ni la ti baji kunda kon faw mu melni mom faw mu melni suju baye baji kunda yi mo kane nene muhammadu sane nene ana humbukana baji kunda mbalu simple baaji kunda mbalu yebari manati baaji kunda mbay suke yedis kino su lofo da sefati baaji kunda aw kete adjana direct xam nga lutax muy ba rasulullah neena la salata liman la fatiha lahu wajul likati yeb ci lan lañi commencé yow ya wax ba waye tamba kunday xamuñu bobu tay duma wax sonko kunday dara ndax dama dajab sonko kunda mom lañu paréné tay dama dal wax lolu ci baaji kunday waye sonko kunday yi waye ñoom itam ñeneen lañu ci addu ci aduna bi ci alam bi sonko kunday yi ñeneen lañu itam sonko kunda sinu moy sanaun ku kala nga ak modé sinu moy sanaun jogal gaw gawal dama yakamti inna adama diuna fonnin ceya isa kanta bake ana la kila la hadith to qafa iqtanim khamsa qabla khamsin wa min zalika shababaka qabla haramik ila fonnin ceya isa topoto ni ba do kula la yedo ko ce fonnin ce ya tumola ni ko do soto e kadun de adun dudlato e kadino topoto yemo yaade da pour sama kamala nin atinyata fenjama barakatinya oto nte ku mo jam fan la suu fera ku ta nim bita dula do fananto bokon ton diro da mala kala kam fama tentu kadua nyina bulu ala molom duwa nyini molom animbanko mo cendo belbe nyobulu
oto kadua e sima yala ani jata kende yala alma Allah la yesu sima ani jata kende yala ka morolo kontondiro sindima manna ka wandila nato kontondiro damalla kanje nten mu korda diwnati mu talibol ti nyum korda kono ko talibe to malbe aqulu qawli assalamu alaykum wa rahmatullahi taala wa barakatuh. Wa alaykum salam wa rahmatullahi taala wa barakatuh. Donc panu kanalo salatu ala nabi manu doalo bala jaw sama firma fa amoro mana akano due on baktar njonde safo nena kaddo yi du guddul lol ndak bala burara ndax danaka beursatna re panji wolo wie ko mani saf chef ayti kar e quartier de kenya waye dinañ ko may touti mu nuyu chef de quartier kenya misaf ali mama mu dadi nuyu imam djeju misaf ari ba wati quartier de kenya mu nuyu ku top ci chef de quartier bi di koli ay nom koli mu di koli ñom de safil to mu ngi len di nuyu bu baakha baax misaf ku nifana ka problem kalunaay buram mu ngi nuyu kilifam yi teddi joge kalunaay ñep di won ku jaat pani trompe bu limé dina jom baamu baña matal ar kabirum di khalifu general et kalunaay waye debbi ci khalifu general kalunaay nani wonku ma khalifu general et kalunaay bamu woyé khalifu general kalunaay wonku kalunaay buram yo ci la wo kalunaay ñep ndax o agu bolamu la buram ndax moñu yelef ñun ñep ñom de salol mu ngay nuyu ñom de regol num bara mu ngay nan jerejeuf jaat fu joma ofé tay taxaw giñ taxaw ni bisu tay ana bo ñeen wa keen mënon na yebal nit rek tay jeen wa ak la fango mënon na baña ñew yebal nit parce que wala ko ak khalifa ti commune Indaay département presque biñjona tout ndax mom may khalifa département biñjona yeb kabirum commune ti ñamon depuis commune ñamon commune Koubalan commune Koubalan commune Wong commune Wong be commune Tangori ba ci commune Tangori wala ko ma khalifa mom may sen khalifa kon mënon na yebal délégation am rek nana jaat fa na jow betate waye mune fa mu sol dalam ñow ba fi bam mo fu naka fola te bes bi besam la yalla nako yalla sam bu baakha baax yalla may ko gudd fan gu and ak wer bu fa joge mo ngi nuy imam kalunaay yeb depuis tobor ba jeba ñepp nga fi mo ngi len di nuyu bu baakha baax bu fa joge mo ngi nuyu sopem yi tok Serigne Khadim Mbake ak délégation bu mu andal néna nani jukum Serigne Khadim néna ba mu gisé Serigne Khadim mi tok Serigne Imam Mustafa ci la gis Serigne Mustafa Mbake Imam néna mbékté bu bare bare la ci am koku sanké sanké bar ku riner né djop néna yeen waxtaan ngeen way déssé ngeen lu bare ndax ñu sanké dañu jaar ndax mom mi di wax ni tay jukum tani tobaji ka kum no kum tan man jëwli ñato chaaxana yoy tole ci tobaji amul fu mi jël tankam bu tedd bi di ko fa tek ci chaaxam toygul ko kum no kum bo mi noken ko Touba bép tank bu mu yëkëti bu duggu Touba kep bu jitu bam Touba xamal ni liggéey kessa moko fa yob ni tokum bo jambar yemak yanu manje Serigne Imam Mustafa Mbake mu dem fek fa jambarul islam bu mag di Serigne Mustafa Mbake imam nak fanu manje fani ringu fafu nak be sa fole Imam Mustafa Mbake nana bes bam fa yegge di ko nuy di Serigne Mustafa Mbake imam ngir ku ñi la ka ngiri borum tu mom ak njabot di mo andal jep bagi tan man japp ñawtu amu ci kenn ku fa amur kersa ak la walom tenta Serigne Mustafa wacce bopom ba ci suuf aban nañu te luli fatiy dal di ko yegal ci kaw di ngeuf ak mi rego nana mom mi ci bopom moko ne mune ko Mbake di pour le pour tani pour le mbetate loy loy joge na fi ma joge ba fi sori na kare sa kete mi te keb ni yalla ñaan waye tour yalla kessa la fi utsi yalla te ngi staté wanu san ut ma fi dara yalla te ngi se godi ut ma fi khalis yalla te ngi su wafu wa ut ma fi dara kare sa kete mi te lulul tour yalla kessa ak la mo nda tep alquran yanu mangé na yakaru serigne mustafa mbake moy yekati alquran gu tedd kado yola yola kom yoy moy kado bam ko jox yona senam mom la ko jox kado yekatim kado yi ci la ñuuram ku yekati alquran bu tedd bi jox la baytu wanari ne desela tula dara jaat fu naka fat jaat yeen o betate neena bisu tay gi serigne mustafa waron na tok ci tante bi ak foj 14 dakar ndax lolou la waxtana mom ci dakar limité du broko bol yo waye yalla ak mbiram ban ak la pom nak ñu fu jum fekkale da Touba te serigne mustafa dafa am taxawa gu mag mu taxaw tu Touba barki demba ndigal serigne muntaha wacc kawam faamu def ko nani bari li ti boñu anu am pani boñu ñi law mu ne ko duma yebal kenn ku ñu ci délégation ku dul serigne khadim mbake ak ñi lañu mañ di da dakar broko banan diyo broko bet islam neena serigne khadim mi ndaw la ci dakar way liggey l'islam rek la fa nekké mu ngi lay delo nuyo ko ci khalifa ci serigne bu tedd ba di serigne mustafa mbake mu ngi nan tankami teddi fam ko tegon demba fa la ko tegat tay
mu ngi len di ñaanal bu baaxa baax gudd fan gu and ak wër mu ngi nuyu serigneum di mohammed lamine drame ndax am pawo la ko imam oleli ñandal ndax wajurom bu gor may sen imam ca ñandal mo am dom bo xamé liggéey l'islam kessa lay nek muy serigne mohammed lamine drame ndaka pour lom fuké dakar ndax ku joggé dakar demba kajo mbélañ bé dakar dañu continuer broko bi kajumu suba mu wara delu dakar gana suba mu wara liggéey kon bëgg l'islam kessa mo wara lolu mo ngay ñaanal guddu fan gu and ak wër yoon gu mu nek di dox yalla nako yalla motale ak jaamu amin nana mo ngi nuyu kara abdoulaye fati ku fi ñew ci turu ba karamba soare mo ngay nuyu diko delo nuyu serigne bi ani faanaaw na mangam mangi mangi yeen manji yeri ni serigne bi bëgg nako bëggel bo xamé ci xolam lako duggal ko befu nak fa ñeegi ngu faafu nak nana won kam yeey sa nani jaw mbé jey ju xolé medina soare ndax bes bu mu jëgé fi dem ba medina soare di sédi serigne bi bobu fekk na serigne bi xawon na tawat doko man kutta alba ko la tuugu rek jaata am mo rew and la taju ko fekk serigne bi ne len tay serigne bi kenn mënu ko gis talibé wax lolu waye bam ko fa yobé ci rakam nga mu ne ko kon demal ci serigne bi ne ko ah diw de ñew na naani jambu yabal an bul yabal kenn demal sa tank ne ko ba mu demee ne ko sa soppe ba saane mu ngi fi naani ngarlo serigne bi ne ko indi ko nani rim naani la ko di bacaca ba mu duggee mu ne ko togal ci kaw lal bi bacaca bola ci kaw lalu neeg lalu boppam kana ko la fa nga walinir awalen tomto fami wacce ay ganam sa wacce ko fa ci bir neegu biram la ko duggal mu ne ko togal fi nga wara tok kon amna fum ko tek tindi gaati mi te kanu ko nujuju mu ne tay bu yalla dogalon mu wer om tate muy fi ci tante bi mu ngi naan serigne bi ñun ñepp ñu ngi koy bolé ñaanal yalla may ko gudd fan ndax yoonu l'islam bi nek bu bay man ko yeggali gis nañ len kontan nañu bu baakha baax mu ngi len di naan jerejeuf safu sane jila kunda ma ngi nuyu fami sane jila kunda balay safu safu fami ye pani safu ay moore pour ñaka sank nak tate bala mo nuyu fami bi dina nuyu serigne bi fi joge wax leji ousmane muy serigne ousmane neeno ndiem mo yawtu dakila mune mom rek mo amul ngor ci mom barakala moy moy di waye serigne ousmane mire jambar la ci mom dama mañ bani ci dum tout tate ko be dakar ndax fep fu mu dekk fi ba ci dakar fep xam nako o daru lox kana kana wa na rok injeri ne kon mom bayna tol mara bay mom mo ci dess fan tan jikam borum def fuñu dajje tamale genam jikam bore ci deug rek lañ dajé ñonde wañé fañ nek di bay ci deug lañ nek waye nak ko gi serigneum la mom moko ne diko jangal moko ne di jangal fam wara tek tankam ak fam warta tek tankam serigne mbé ñing nañ lan jërëjëf sané jila kunda doni kimi fa la dekk sané jila kunda sané jila kunda kawolam ko ke tata ay wajuro ma ngi fi tok sané jila kunda sen jigen ye ngi fi tok kenn desul ci ginaaw ci ñew dajé bis tay bi tay ñew na ñew upp fi waye bes bañu waron na ñew ku yar kilifa yi sané ci jila kunda ñep fa mu demon liggey fa la ko yalla def ndogal ci kaw mu dal def accident motax genn wala gi dess ci ginaaw ndiom dik duwa bakare mi tewu noné koy mu ngi naan bakare yalla nako yalla wéral broko banan di broko def fi la metti kam ba continuer yalla nako yalla wéral lu nek ci liggéey ci kër gi yalla nako yalla motale ak jamm ko yaakaara ya ngi tebum ngirem bendi saane jele kunda yaakar bi ngeen am ba tek ko ci kawam yalla nako yalla sammu yalla nako yalla wéral ndax mu meuna agale liggéey bi ci jamm misafu ñimma sonko mu ngi nuyu ñimma sonko o leti jabar mu tati dinge mom du gan fi ci keur gi parce que man ñeñu dakar premier ndax xamam dakar ci ñeuk to ak la yeke dam ñim ci loxoy ñim ma sonko la nekkon ba bisu tay gi lek wala yimbu wa chami lek am bu may jang école ñim ma sonko ko don fay lepp mo ko don defal mu nek jigen bo xame jambar la comme ni ko serigne bi waxe leji wa kaluna ñep xam nañ ko département bi xam nañ ko senegal xam nako mu ngoy nuyu mu ngay ñaanal lepp lu mu yootu yalla nako yalla jox wa mondial mu ngi len di nuyu ak sen groupe bi ñep ndaw mag gor jigen mu len di naan jere jeuf ñew ngeen depp ci suba ci bes bi ndax niñ ko momé mu ngi len di ñaanal bu baakha baax
yalla may len guddou fan tambe ko mayout waxtan bi du guddou mu len di nan jere jeuf mu ngi sante monsieur le maire mu len ke ñaanal baaxa ba ngeen nul ko ko police yi fi taxawal tam di wër ñep ak wa sapeur pompier def nañ liñu wara def mu ngi len di nuyu mu len di nuyu bu baaxa baax neena xalé ndajoon nañ ko ay jamono lu ndaw ci ginaaw comme nu yoge mon da baye nuyu ñep mu len di nuyu daayira fi tew yep daayira ku balang finchok kongole daayira jinuk jigino jabir ñep ay xaritam lañu ay sopem lañ ci l'islam mu len di nuyu kalunaay kalunaay tante yolul sen tante la kenya tante yolul sen tante la wallahi jatt ni kontane kontane ka kontane ke man ni jukun ko se ko ken ket kenya ko di ka gorota di ka goro ke man ji keri ni ma ngi wat ci may nu mu jige gise soxna ke ngay nek ci yengoro ci liggey bi tani kontane ka kontane ke man ji keri ni mbekte bu mag la ci amé fofu war ne fukan kabiru fuken lolo warona am depuis demb mat kenya wulaw kilale ndax kenya ñun ñoko mom kenya ana kilut yo kenen momako ko dul ñun bukot dafa don loas fof mu joge bukot dem grand yof da don loas ba mu joge grand yof yalla dogal ni kenya ngay dekk fa ngay dekk sey dekk kon do wa kenya lañu ne tanul ki pour dekk kenya tanul ni daawr dekk koli emité foju la mayone may pouja man ci nord di kenya woto kenya di inde papa okon nyaaya okon tante wu yeeti kenya yalla mo dogal lolou mom ak wa kenya ñu bokk nday bokk baye tante bi sen tante la orchestre da kenya man te ta ma jumen orchestre mu boma neena kon xana li ngeen bëgg moy serigne bi taxawal orchestre ngeen fecc tante kenya ko kile let ko kenya ko kile kenya ko kile parce que bala jaati nge fi ntoy de reñe bala ko kene ri ngou kenya ko jume tante bi yen wa kenya yen ko mom oto sofal tante yo law yow ngeen wonu gaba lañu tante yen ma ngey jeti be lambalam nañu japp sen tante bi ñaar loxo ndax lu delu ginaaw kuñi la kati dakar xalé wa dakar kuñi la kati jigen sor xalé wa jigen sor kuñi la kati kenya xalé wa kenya da ngay tek mité bi manuma bari fokh jiwuna man salil tam tam bi ndaw na trop way fa ngeen may ko mu sant len initiative future initiative future xam sa diine ko mi dere jigen sor ñoy wa jigen sor magitu haaji yenu sa amu ñu ben soxla ak seen lu ndon ndaw yeb dajale seen ñaar deureum mam ko jogenu dajale ko mam ko ne yab mon kan gam ñu ne ko am nga def sa gam kon ay ndaw yi dara ñaanal lañu khalifa fang fang mu ngi ñaan khalifa bi am nang ko mu wona khalifa meuna duwa meuna jaw neene ju ko mani danta khalifa meuna ngon i loxo meuna duwom di maye ki la uy ñaan mt ba rmb ni e benen ci sembas motax mu ne bala khalifa di ñaan be yewé ko mu dal di ko jox ndigal li moy mu ñaanal njabot joj di ku rew ngeen assek anu mangi akani competent ñi dal di jital jigen bo xamé dafa competent madame senghor madame senghor di lo commandant sané ak lo commandant sané me djoum yanu mangi yeko leti di futanta foli taxaw nañu taxaway gu maga mak ci tante bi saf anifa na mom lamine keba sonko mu ngi nuyo kilifam lamine keba sonko mangi jatu wa fukane fa bob lor tate ba ngi te bola bob tate tay dafa am li tax ñewut waye da am lu ko wax yo yo la ni man yene wom yo kabiru no eno tante bi tantam la comme nim ko koy yene bu ñek fa na ci tate bop wul fop gi seno sen yo pop ke kilifa fi itam mo ngi koy jox ipan ono yang fo yo le rindinto way ñu ngi na ñu ngi koy jéggal bu baaxa baax ndax dej la amé sani gila ko ndani saf ko député kolul sani gila ko nda mo ngi nuyu seni député ko député ka problème kabiru gambi député yi jogé depuis gambi pa dembo ñom dé safi a député ololi sani gila ko nda pa dembo ñi ngi lay nuyu bu baaxa ba député sani gila ko nda saf commissaire sani mo ngi nuyu commissaire sani wala ko ma commissaire at keur ayib moy commissaire keur ayib ndax sa famille nak ilé ci famille bi la dëkk ni saf commissaire sani am yankuba mo ngi nuyu benen commissaire sani yankuba commissaire ayti bassé moy commissaire bassé ko commissaire olali ci kër gi la dëkk ñom dé safi ni law duniyé borom yo gi duwam ko ñi ko ki la bëkk mo ngi leen di nuyu di sa ko ñaan pour nga ñaanal ko njabootam jojju dem fo metti gambia mbaxane bu ñu yenu ci dëkk gambé yalla nako yalla oyofal sen kaw yalla na yalla sam ci mbaxane yoy khalif général khalif général kalunaay kalunaay ndiom di kalokori fanfan mo ngi lay joytu bu baakha baax ndiom di kalokori fanfan mo ngi lay joytu bu baakha baax bar ni babaj kay neen way amna yene ni tikere bu lako biya popam bu ban bu soobe yalla say joy yalla dina ko feral na feral say rongol bu soobe yalla baraka batifu naka fat japp ci barke gudde tay bi gudde bu tedd bi ñu nekk khalifa ndax khalifa bi
lan lañuy wax khalifa fujulal ummi manala ko lal fujulal nañu tan ki mu jité ñu anu jaaji kat di kat buñu digalé ñu def anu jaaji kan di kan buñu téré ñu bay anu jaaji joom ñu joom bu leen na taxaw lañu taxaw yow kananu kan bu ne ñañ def ñu jëf lolu may khalif lolu ko jurung jaru ngeen am moy mom lañuy jital nit ki onu ru ngeen am mom lañu jital wato wano wana lo xol am kon lepp lu ñu wax fon ko xawu kampa wala buromo la war nañu tak suñuy ndege bulo ko bola wala di man saxu na diyo ñu nak wa ngor gi yeb di man saxu na buro yo ñu nak ngor gi yeb parce que khalif c'est comme khalif ko khalifa kete senegal burom c'est pas khalif ndax khalifa be mom ak khalifa senegal yeb ñoy yeb khalifa di yande di khalifa di yande ak khalif mom ak khalifa yenen fene yenen khalifa yeb ay khalif lañ khalifa tuk ba ñu na wara ba khalifa kon prière toy ñu jox yenen khalifa yeb mom war nako am ak khalifatu mafo met tonkom be tonkom ka bi dun kalu da te ko ma sax beté la ba ndax khalifa kalu na feb la chat ba chat ari barka batati ya met khalifa ki ba rek la wuje perim po masakun na ni man wa deri ngene bu sobe yalla xabar gog na yegg ci wa nguur gi comme num fa wara yegge ni ko keddu wo emité wulo sima ya ñong kay ñaanal guddu fan gu and ak wer ku ñi la ku mbom dank ku ke nga wi ko nu xale njabotami liñ ko lan tuti la on emit ya non san nu mi ko le mi ko non ale ziyara ñi ne dañuy waxtaan at bu nek dañ nan ziyara waaw la koy ziyara lan moy ziyara leene ziyara yo la ko ñi ku lay mo ne ziyara moy dej ziyare ñu ko la gi de neena ziyare moy dej amangi tumu yo ko xamul lolu xaliki la yo bang nga xalaat ci nga kalki lolu ba xam bengal manu duwal bu kan ko la katetu yo la ko ñu ko lay ñene nañu ñew dayela ñi ñaanal suñu way daw lay duniya uye ndax aduna ge alon won rokum kep lu way liggey nekum fu nak fukki la da nga dap bis ni fu nak afé po pon kudu way ñepp de nga am bis bo xamé dinañ la ñaanal oto kankal fu nak fa nu manje ufé neena kon bisu tay nek na bis bo xamné fu nak fa bu ruulen mu ngi baat ni bisu joy la wara doon baba amna ko xamé mo ngi taxaw fele pour saboté akena djoumé djoum baba ké ngi taxaw fele pour défar barou ma ngi amati funa xawfé way nañu xamné bisu tayegi bisu dejj la funa xafel ka boté no ndax bisu yeur mandé la ñi jidu xamuñ ci luñu né ci lal lañu né kon dañu wara am yeur mandé ñi ñaan yalla ndax yalla mën léna yeureum est ce que ndax bisu bobu bisu tiaxan la fondinki yey neena ñun ndaw ñi fondinki ye sum sum de nek ndaw neex na torop raw mañ men manu yife yamon yife bekete way na nga xamne ni ngay noyé non ngay noyé sa dé la nga xamne ni ngay yekete sa noyé bala nga ka wacc yalla mu nako do kep kuy nan damay daw sa ndox ba mu jeex bala buma jaamu yalla bis dina jot panone ya lay tani kadam toli ayati da nga nan suma yegon panone tin ni manje da nga nan suma yegon rasul sallallahu alaihi wasallam rasul sallallahu alaihi wasallam neena bis bo nek ci aduna gi nga nek ci tiaxan rek ngay weddlu ngay weddlu bu bon bis bo dewe nan awalu ma yukatibul mayti fil qabri kabrahu nane fu yaaka fofu debe bon de fu kengi na fu yingi meka doke na neena bammel ci bopom mo lay ndeka laaj bala ñu la fa duggal ko xamene ci aduna gi newo fi daraj lu tiaxa ñi duggal la ci bammel bob di nga commencer tialet bammel na la nan ana baytu zulmatu xana xamone bis bi na jot xana xamone deg bi neeg bi may neeg bu lendem ba nga ci neeg bo xamne amon nay lamp fi ci lendem ngay ne xana xamone ndax neeg bi neegu ganni la xamone ndax neeg bi neegu ay sax la tay neeg bi neegu wetange la tay amo fi dara kantu jaat jaat waru roxlom duniya luddul sa jeuf ji nga def ci aduna bu de lu bax la bu de safan lay muy fi bu de lu bax la mu la fi xaar bu de safan lay mu la fi xaar ci bi bammel kon ziyara amangi wan ko nem ziyara ko xam li ziyara di nga la xasaayo parce que ko préparer au pop kajo mam ko ziyara nga xamne bis dina jor yewit nañ la ziyara nañ ragal bis bi nañ yekete bis bi ñi bayil de di jël lenn di ko saboté sabotage jakut neena sabotage baxul borom xam xam yaangi fi xam nañ lu muy wax mo tax ndaw ye ko laaj lolu mu daar leena leral lolu tuti ndax ziyara du dara ludul nañu dajale ñi ñaan yalla yeurmal ñu wacce yalla wacce yeurmande ci yalla mi am yeurmande mu meuna yeeram ñi jitu sunken ku palu ku ñi bu ka lu kana kantate dam wewi neena daaw suñu bu xexale am nañ ko fi defoon bu ko
amna ño xamné ñing leen fi défal lool mamu jaara yu law kana la tati gam way mam jaara da fi leen da gamu gi kana ka juin ñi da ko juin juillet août août septembre na ka septembre yalla jël ko pourtant ñi tek ndaw la kujabi u lan kana la gam way kujabi ño fi defon gamu gi bañu paré gamu gi suñu borom mom ko fi leen jog ak mom ci gamu kon ñu ñi def ni nañ japp ñaari fan ñet xeyna mu ñu na fi jog kon dé nañ ko waaj Bismillahirrahmanirrahim. Amin. Allahumma salli wa sallim. Allahumma salli wa sallim.